Salam guys, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien. Gars yi tey dañuy ñëw si vidéo bees vidéo tey bi nag dama leen wax nu ñuy nekkee pro pour ñi nga xam ne ay débutants et tout voilà sans nga dem di jouer ay match en ligne voilà sans nga jouer ay match division et tout comme ça xam ne booy jouer say xarit et tout da nga leen di gagner voilà quelques astuces yu simple yoo xam ne voilà du ma ne xamoo leen ko mais gars yi di koy négliger et tout mooy boo duggee déjà mooy match. yow mii di seetaan te bees ci chaîne bi abonné boo abonné ba pare woo say mbokk ñu abonné ak say xarit ñu abonné ñoom ñëpp ñu bokk daal di abonné soo leen defee loolu ba pare bu leen fàtte li nga xam ne c'est la base mooy lan partage gars yi partagé leen vidéo yi mën a dem ca kanam. négligé mooy boo duggee déjà mooy match yi mooy IA bi contre IA bi mooy difficulté de légende c'est important gars yi ngeen koy joué te boo leen koy joué aussi am nañu conseillé voilà. Premièrement boo leen di joué jéem leen a am position de balle parce que IA bi nga yor balle dafa métti wala boo leen demee ba tàmm di joué di am position de balle di dominer IA bi koo leen dajee je pense que da ngay teey voilà di nga mën a football di nga mën a def lépp donc loolu et aussi ni ñuy passé seet naa ñu bëri tamit loolu seen difficulté comme ça nit ki boo ko passé joueur bi boo ko passé nii contrôle de balle bi mënul accélérer ba pare ko am conduite de balle bu baax loolu indi des fois ngay perte de balle di perte yenn perte yi alors que nit ki déjà comme na la mën a waxee boo ko passé sànq daal accélérateur nga tourné nit ki day tourné rapidement te di nga mën a passe keneen nga tourné waa rapidement di def noonu loolu day tax sa jeu bi day gën a fluide day gën a gaaw te voilà sa adversaire sax mën na ne sa connexion moo baax fekk ne du loolu sa connexion même bu bonee sax en fonction ngay def loolu noonu di anticiper waale passe yi comme ça nga xalaat ne kii nga war a passe loolu day tax sa jeu day gën a gaaw te sa adversaire du am temps de réaction pour tourner wala jéem a récupérer bal bi du marquage yi day jaxasoo si moom tellement jeu bi dafa rapide et fluide voilà donc instant mën naa dugg déjà voilà ma waxaale leen yeneen ma wan leen ko comme ni ñu koy defee et surtout marquage contenir voilà contenir defoon naa si vidéo mu ngeen xool si suuf si vidéo yi nekk si suuf voilà ngeen dem foofu noonu gars yi nga xool pro yi ba nga xam ne ñu joué comme pro et tout voilà ma ngeen xool quelques astuces yu ma leen di wan et tout déjà voilà marquage baa ngi nii gis ngeen benn man assisté laa def c'est-à-dire affaire bi day jékki-jékki changé instant bi comme damay topp joué gis nga automatiquement damay pare pour en cas bu te IA bi dafa naqaree joué IA baa ngi nii gis ngeen IA bi dafa naqaree joué benn erreur boo def ñu dugal la déjà voilà donc ma ne ñoom bu dee passe yi xool leen sans ma laal accélérateur tak tourné tak passe gis ngeen def nii tourné passe gis ngeen passe yi day gaaw tellement gis ngeen voilà gis ngeen alors que mën naa ne comme bu dee da ngay xaaral ma récupérer balle bi comme ça boo war leen automatiquement loolu day indi ay perte de balle yu gaaw nga passe tourné gis nga bëgg accélérer wala xaaral ma passe yi bëgg accélérer gis nga automatiquement dañuy nangu balle bi ndax accélération bi joueur bi day pousse ba te bu poussé ak marquage continu comme ça ngay jouer ak say copains et tout marquage continu bu kii automatiquement day dugal tànkam nangu balle bi loolu mooy ni te voilà pour marquage continu bu dee manuel ngay utiliser te jéem a fexe yor curseur si benn joueur wala si milieu défensif bi donc nga koy jéem a def mais bii nii moo daal ci man mooy assisté bi parce que da lay permettre en cas sa connexion biy càng affaire bi dina changer boobu sans nga changer koy tout voilà et aussi ay passe contre appel yi yooyu yëpp day tax seen joueurs yi di dem il suffit nga bës voilà xaaral ba sprint ngay bës comme ça da ngay passe faxas affaire bi quoi passe bi ngay bës daal di faxas récupération de balle voilà tak je pense que yéen gis récupération de balle bu leen kiiwul tamit mu ngeen seetaanaat vidéo yi tout xoolaat partie yi may récupérer balle bi gis ngeen jéem a anticiper gis ngeen jéem a def si kanam voilà nii passe bi ngay bës mel ni ku face analogue daal di koy bàyyi parce que ñu bëri xam nañ yooyu tout voilà donc gars yi lii la woon voilà ma leen di wax di leen jaajëfal voilà si vidéo bi te lu ci leeru tamit wax leen ma ko si commentaire yi voilà ñu gën ci wax waaw jaajëf